ci seen coobare bopp wala ndax dañ ko def pour détourner xelu Sénégalais yi nga xam ne fi ñu toll ñi ngi ci développement wala sax ñi ngi ci topp ñi nga xamante ne tey jii ñoo luubal alalu réew mi. oh c'est dommage quoi. xam nga moom koo ko xam. muy commissaire Cheikhna Keita. képp koo xam ci police. xam ni il fut un délinquant bu kenn dul distingue soo fàttalee ko commissaire Niang nommé nañ ko fi directeur général ñetti fan moom mii moo yoroon fi ñuy jàppee drogue bi moom moo nekkoon directeur bi mu ni commissaire Niang da doon jaay drogue ba ñu jàpp ko bañ dàq commissaire bi te li mu waxoon lépp c'est faux ci loolu lañ ko rajee armée rajee sàll police moom àggalulul service am dañ ko rajee na wax lu tax ñu raje ko fi ma ko doon xaar tey comme moom expert la ci drogue da doon jàpp gars yi def drogue bañ koy jiiñ moom ba dàq ko ca li ma ko doon xaaree moom tey mooy mu wax Sénégal fi mu toll ci affaire drogue mu nekk un expert régler problème drogue bi waaye nag ku sañ te bañ sañ a nangu moom ñépp xam na ni Macky Sall moo nekk leur waasu laitière moom rek boo xoolee ni ñu koy planifié nii démb ma jàmmal jaañ la woon xoole fii jaba jaal fu mu daloon ci armée la dal tey moom fu mu dal ci sommet état bi la dal ëllëg dañuy dalaat feneen noonu lañ ko defee ay groupe la ay groupe de lobby yoo xam ne Macky Sall moo lay yónni j'ai toujours dit que Macky Sall ne devrait pas quitter le pays parce que il fait des actions par correspondance gis nga li armée bu gën a garaaw ci armée yi ce qu'on appelle l'arme psychologique day détruire foofu lañ toll ñoom te Cheikhna yaakaar naa ni ba muy attaquer police fii en tant que commissaire c'est moi qui prenais ma responsable dañu ko arrêter ces sources là qui attaque la police attaque la nation mu attaquer police ba daanu ci ba police dàq ko fii la démb yàggagul kon moom du référence képp koo xam ne sa doom mi ngi ànd ak Cheikhna Keita war nga xoolal sa bopp tu dois te poser la question parce que du nit ku nit di àndal lii mu wax nii moom noonu la mel fu tooy mu dal ñun fépp la ñu fekk tey moom bu demee ba am fitu naan xanaa bu ko keneen waxoon sax Cheikhna dañ ko am ni ñu ko doon doyee moom comme moom expert la woon ci drogue na wax nag fu mu def ba ñu dàq ko foofu lañ ko doon laaj nan laa def ba police dàq ma nga en tant que commissaire 1962 ba nëg ni amul benn commissaire de police bu dàq ci drogue loolu moom trafic de drogue ñu dàq ko moom la moo tudd affaire drogue ñu dàq ko fi fekk un commissaire ce qu'on appelle commissaire Niang ku baax ku honnête ku sérieux mu taxal ko ni ndax parce que da koy ñaane woon mu jàll directeur général tey loolu moo ko topp ngi coxor goo mu toppoon rek moo ko topp ba tey gis nga moom muy noyyi mu ñàkk a noyyi muy dund ak mu ñàkk dund mu nekk Sénégal ak mu ñàkk Sénégal Diomaye dina yor réew mi munu ci dara dama ni man ci demande fi ne nii il est temps que nag ñu wax nag lu ñu war a wax muy lan am na droit politique parti politique yooyu ma àndal kenn ki on se connaît très bien mooy Ablaye moom la Ablaye Guissé on se connaît xam na ma xam na kan mooy Ablaye Fall Mao moom xam na ma je n'ai jamais tâtonné dans l'obscurité fi muy liggéey xam naa ko la ko fa yóbbu xam naa ko moo tax j'ai toujours demandé à Macky Sall mu revenir au Sénégal j'ai toujours demandé su amee audace yow moom commissaire nga nekk commissaire un lambda un responsable de rien un délinquant sàcc li sa yàq Sénégal daw sa commandeur di nekk un fuyeur un déserteur en tant que commissaire moom war il se devait se poser la question moom li war a ko waaj daal di wax Macky Sall na ñibbisi ñu jàpp ko loolu la foofu laa ko doon gis mais gisuma ko ci woon mun naa Diomaye na démissionné gisuma ko woon mu ne Sonko mooy commandé c'est-à-dire que moom il connaît absolument rien parce que bu amoon xam-xam ci constitution bi article 50 réglé na problème bi président mën na léguer ay pouvoiram au premier ministre te tel dépasse sax le cas c'est-à-dire il travaille c'est un binôme il travaille ensemble lépp ñuy defandoo ñoo ko defandoo di jógo daan lu musta am ci Sénégal dafa am ñun dañ ko war a tiitaru mais ku mel ni commissaire Keita ak ses consorts là du ñu référence Sénégal yàqkat la moom d'abord moom war na xam boppam Louga la nekkoon fii lam def Louga fii la ñu fekk bi ko police di dàq fii lañ fekk poste bi mu yoroon képp koo mu sa yor nekk nga directeur général pourquoi police dàq ko moom rajo ko lu tax ñu rajo ko moom man damaa wax ne daa war a toog démb ni lii la ma police rajo woon parce que damaa duggoon ci loo xam ne loxo njóor police rajo ma dama ni lii ma lay wax lu wóor laa teg maa fii nañ ma wax benn commissaire bu nekk doole fi mu tolloon moom police rajo ko ci jaay drogue ci liggéey affaire drogue c'est lui fii lañ ko jàpp mu accusé ay nit ndeke moom c'est le cerveau oui loolu tax ñu rajo ko police du rajo n'importe qui la police n'a jamais tâtonné dans l'obscurité lépp lu am doo am fu nga teg suñ demee police Macky Sall mi ko rajo woon
mu topp di attaqué Macky Sall gars yi woo ko ministre de l'intérieur woo ko comme nu dafa ak ay moom ay affaire mu commencé nañu attaqué ñun gis nga. démb fi la ñu fekk. na arrêté. man ñun maa ngi moom nekk 2 fois Walfadjri dafa ay débat xam na man Ablaye Maw maay kan. am na ba muy défendre ba muy attaqué Macky Sall. di attaqué force de l'ordre yi. man maa doon défendre force de l'ordre yi. tey su demaatee ba tourner sa veste pourri la. sécurité. tey mu ñëw di indi problème ay sénégalais yi. dama wax ni na arrêté. li mu wax bës la bëgg. du ko am ndax patron Macky Sall mënatul am bës Sénégal parce que c'est un simple envoyé un employé boo xam ni tenue bi muy sol du ko mën ko changer chaque jour tenue bu la boobu lay kos bu la lay toog buy julli ni mu taxaw sax kenn xamu ko kon moom il n'a absolument rien à nous donner buy joxe ay exemple ne ko joxe feneen. et puis na dem na xoolaat être un commissaire. Ça ne veut pas dire que tout est permis. Un ex-policier parce que il n'est pas commissaire. bu fekkee dafa retraité commissaire la mais dañ ko radier. bu ñu ko radier nekkatul commissaire. il a été radié. il a fait des fautes. loolu dama léegi nga ni buzz la bëgg ndax tey mi te bëggul ñu. xam nga bu demee tey bu demee ba Cheikh Naakaye tudd Diomaye. buzz la bëgg. maanaam niveau yi tolloowul. mais li Idrissa Seck daan wax rek ma koy répété jëlee ko sama maam man. bu la xale tooñee da nga koy dégg duma baayam ñun moom ñoruñu baayam moo ñor Macky Sall. Macky Sall bàyyi moo ñu ñor te dañu indi Macky Sall fii wan ko ni Macky Sall moo ñu ñor moom ñoruñu mais nañu wax Macky Sall mu taxaw li muy def mu arrêté source yi léegi mais xam nga Macky Sall dafa nekkoon seen leur vache laitière ñoom ñooñu ñëpp Macky Sall moo doon dundal jël suñu àll di leen ko jox nga yaakaar ni ay coupable moom ay complice la Macky Sall lañu tey bu fekkee am nañu fitu nag di défier ma république et ma nation la coalition que j'ai fondée je suis le membre fondateur de la coalition. ku ñëw ci coalition man nga dama faa fekk. les rats de gargote là ñu ne permettre ñëw di ñu attaqué. gis nga moom na dem régler ji problème. Keïta na dem régler ji ay problème il a des problèmes xanaa moom bu génn ci mbedd bi xool ne dañ ko considéré comme vendeur de drogue da ko fàtte. bu ñu koy dàq fii bu ko police di dàq. lu mu nekkoon moom gis nga. li gën a rafet mooy il faut nga am jom. réew diggante dund ak day ñàkk jom xam fa te moo amul jom. su amoon jom yoo xam du ci dugg. mën nañ ko baal mais fàttali ni ñu fi defoon. former suñu commissaire. former la def suñu alal ci yow. jox la suñu commissariat. nga dem war a liggéeyal Sénégal. Sénégal di la fay salaire. nga dem di tromper Sénégal. bay dugg ci affaire drogue. bay accuser ñoo xam ne li nga bañ dàqale ci. kon day war a na fay liñ ko ba mu nekkee élève commissaire ba nëgë ni day war a na fay liñ ko xaalis bi ñu ko joxoon. liñ ko fay ci salaire ko war a fay. parce que c'est il est inculque. kon na arrêté dama ko wax ni ko ñun duñ ko permettre. muy attaquer état bi duñ ko permettre muy dugg fa dugg. conseil constitutionnel mosu faa dugg. dama ni mosu faa dugg conseil constitutionnel moom mosu faa dugg. démb la am fa fii mag kon nag ku bàyyilu sa waa kër doo bàyyi ay jàmm. lu mu yekkul Macky Sall fii. lu mu yekkul police fii. kon bu demee ba Macky Sall jeexal ci pouvoir jeexal ci ngor jeexal ci fulla jeexal ci fayda. bu demee ba kooku nag léegi mu retourné nag. dina affronter il verra les dégâts et les conséquences ça ne passera pas. ça ne passera pas il faut être un homme très digne. gis nga réew lu mu métti bu dëgg ñëwee dañ ko waxante. mais basé wul fenn ci faux type la. ak groupe bi mu am le groupe de Samba Mbayaan la. fu ñu ne fu tooy ñu dal. gis nga ñu ma àndal. am na ñu ma ci xam de ñoom xam nañ ma. su Ablaye Maw Fall waxee. xam nañ bu baax man. nous étions ensemble. lan la ñuy deful pour yóbbu ma ci Macky Sall. lan la ñu deful ak consort loolu. tey ñu am ñàkk fayda ñàkk jom ñëw di attaquer ay garmi dama duñ leen ko permettre man nag li may ñaan mooy gouvernement bi yoonam nekku ci les hommes politique da nga koy régler par politique gouvernement warul tontu ci lii te bu mu ci tontu politique da nga koy régler par politique ay les hommes indignes là il faut les affronter et leur dire la vérité point. ayca am na solo tontu Fall.